assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane lenn ci ngëneeli laqad jaakum rasulun min anfusikum ba ñaari aaya yi jeex. mbokk yi laqad jaakum siiw na ñu bari ci yéen xam nañ ko doonte dinañ ci gën a ñëw ci njeexintalu waxtaan bi waaye mbokk yi laqad jaakum lu bari ay ngëneel la. bokk na ci rekk dañu wax ne képp ku saxal di ko jàng, képp kuy faral di ko jàng juróom ñaari yoon muy 7 fois ginnaaw jullik farata gune les 5 prières, après chacune des 5 prières muy ginnaaw jullik farata gune nga jàng laqad jaakum ba mu jeex juróom ñaari yoon muy 7 fois. boo néewoon doole nekkoon ku ñàkk kàttan yàlla dina la dëgëral nga am doole lool am kàttan. boo suufe woon ñàkk personnalité ñàkk classe yàlla dina la yëkkati ba nga am personnalité lool am classe lool. bu la say noon jekku woon di bëgg a am ci yow ndam wala sax ñu am ci yow ndam ba noppi duñ la jekkali mukk ndax yàlla dina la teg loxo ba nga féetewaat kaw say noon am ci ñoom ndam am ci ñoom victoire. bu say mbir dëgëroon looy wut mu jafe, loo yaakaar mu tas, ambition boo am mu échoué, projet booy bëgg a taxawal mu daanu, bunt boo fëgg du ubbeeku, say mbir dëgër lool, yàlla dina yombal say mbir. boo diisoon gann aki bor fu ne nga leb fa, ku ne nga ameel ko bor ba booy dox sax di làqatu, yàlla dina la may koom-koom, alal ju yaatu ba nga mën a fay say bor. boo amoon njàqare wala naqar wala xol buy xat lu mel ne stress wala angoisse, yàlla dina la tàqale njàqare wala xol buy xat wala angoisse wala stress. waaw bu dëkk bi dëgëroon sa wërsëg tëju nga ñàkk lool, yàlla dina la ubbil bunti wërsëg yi ba nga am wërsëg wu yaatu, am koom-koom mu takkoo. waaw su fekkoon itam say mbir dafa tëju ci sa wàllu liggéey, sa wàllu njaboot, sa wàllu wér-gu-yaram, lu ne nga ciy yëg ay sooxe say mbir tëju, yàlla dina la ubbil bunt yi tëju woon yépp. ci wàllu liggéey bi nga ciy yëg ak yokkute, ci kër gi noonu, ci njaboot gi noonu, ci santé bi noonu, ainsi de suite. waaw te yàlla dina la may itam kashfu muy dina la wuññil ay secret baatin, des secrets mystiques. waaw bokk na ci ngëneeli laqad jaakum ki nga xam ne dañ koo tëj kaso, ki nga xam ne prisonnier la ñu tëj ko kaso, bu bëggee amaat libertéem na def lii rekk, nay saxal di jàng laqad jaakum 40 yoon ak benn muy 41 fois la koy jàng bés bu nekk chaque jour. incha allahu rabbi balaa yàgg rekk yàlla dina ko tawfiiqal ba ñu génne ko kaso mu delluwaat ci libertéem. waaw mbokk yi dañuy wax ne képp kuy saxal di jàng laqad jaakum
ñeent fukki yoon ak benn muy 41 fois chaque jour bés bu set mu jàng ko ñeent fukki yoon ak benn 41 fois chaque jour ba mu mat ñeent fukki fan ak benn muy 41 jours yàlla dina feeñal ci moom ay kimtaan yu la kenn munta nettali yàlla dina feeñal ci moom ay kimtaan yu la kenn munta nettali rax ci dolli yàlla dina ko may mu gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ma waxaat ko képp kuy saxal bés bu set nga jàng laqad jaakum ba mu jeex ñaata yoon ñeent fukki yoon ak benn ba mu mat ñeent fukki fan ak benn muy chaque jour nga jàng laqad jaakum 41 fois ba mat 41 jours yàlla dina feeñal ci yow ay kimtaan yu yéeme te yàlla dina la may xéewalug nga gis yonente bi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi doyal ngeen wala doyalagu leen kon ñu dem ba léegi ñu ngi ci laqad jaakum dañuy wax ne ku ko jàng 111 fois muy téeméeri yoon ak fukk ak benn ci sa biir kër yàlla dina la may wërsëg woo xam ne chaque jour di nga joxe dépense maanaam daal doo ñàkk dépense moom boo ko jàngee sa kër 111 fois muy téeméeri yoon ak fukk ak benn xawma lan moo lay jafeeti waaye du doon dépense moom la dépense quotidien chaque jour nga assuré ko boo jëndee sa saako ceeb waaw sac de riz muy saako ceeb boo jëndee saako ceeb nga jàng ko ca 111 fois moom laqad jaakum incha allahu rabbi bu saak boobu maanaam saako ceeb boobu bu jeexee rek nga daaneel baneen boo jëndee saako ceeb teg ko sa kër nga jàng ci laqad jaakum ba mu jeex 111 fois muy téeméeri yoon ak fukk ak benn saako boobu bu jeexee nga amaat baneen incha allahu rabbi xëy na nag li tax ñu ne saako ceeb muy sac de riz da di Sénégal comme ceeb a fi gën a siiw waaye itam ravitaillement bu mu mën a doon rek lii valable na ci saako dugub ak saako mboq ak lenteek petit pois ak ravitaillement boo jënd rek nga teg ko sa kër jàng ci laqad jaakum 111 fois muy téeméeri yoon ak fukk ak benn boobu bu jeexee di nga am baneen incha allahu rabbi mbokk yi bu fekkee say noon dañ lay xeex moo xam benn noon la wala ñaar wala noon yu bari en tout cas daal noon bu lay xeex lu metti lu ne mu teg la ko nga muñ ba sës jéggale ba sonn nga bëgg nag yàlla dimbale la ci noon boobu nooy def jàngal laqad jaakum 1000 fois rek muy junni yoon nga fas ci yéene yàlla fayul la ci sa kaw noon boobu wala noon yooyu incha allahu rabbi yàlla dina la yaral noon bi ba nga yëg ne kii yàlla yar na ko bu dee benn noon la bu dee ñaari noon la itam wala noonu yu bari di nga yëg ne yàlla yaral na la sa noon yii waaw 1000 fois rek nga yéene ci yàlla yaral la say noon mbokk yi bokk na ci njariñu laqad jaakum jigéen gi nga xam ne dafa toll diggante bay matu mu toll ci accouchement mbir ma jafe lool metti lool nga yërëm ko bëgg mbir ma woyof mais jàngal ko laqad jaakum ñeent fukki yoon rek muy 40 fois incha allahu rabbi dina mucc ak jàmm dina accoucher am doom te du am benn mettit wala difficulté incha allahu rabbi waaw mbokk yi ki am mettitu biir nga yërëm ko ci mettit wi mais jàngal ko laqad jaakum ñeent fukki yoon muy 40 fois rek nga ëf ko ca biir ba kon ñaar yépp ëf ci biir la jigéen gi toll ci mat muy dafa toll ci accouchement nga yërëm ko bëgg mu am doom mucc ak jàmm te du am benn jafe-jafe jàngal laqad jaakum ñeent fukki yoon muy 40 fois nga ëf ko ca biir ba dina mucc ak jàmm accoucher ak jàmm am doom te du am benn jafe-jafe wala mettit kiy jàmbat mettitu biir yi itam jàngal laqad jaakum 40 fois muy ñeent fukki yoon nga ëf ko ca biir ba incha allahu rabbi mettitu biir wa dina sedd mbokk yi kon ni may def mooy jàng laqad jaakum ñépp déggandoo ko waaw laqad jaakum nag mi ngi ci suuratu tawba mooy juróom-ñeenteelu saar 9e suuraat laqad jaakum mooy ñaari aaya ya ca mujj muy verset 128 ak 129 muy aaya téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñett ak aaya téeméer ak ñaar fukk ak juróom ñeent ma jàng ko
bismillahi irrahmani irrahim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. ma waxaat ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. sadaqallahu alazim. mat na. mbokk yi kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. jàngeen jëf wassalaam.